jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy topp ba léegi ci li nga xam ne moo di histoire Mame Socé ñu daal di dellu si li nga xam ne ni moom moo di quatrième épisode bi ànd ci ki nga xam ne ni moom mooy Abdoul Aziz Ndiaye ki nga xam ne mooy sët ci Mame Socé Ndiaye di doomu ki nga xam ne moom mooy premier xalifa Mame Socé di doom ci Baye Nar Ndiaye. juróom-ñaari at yi ko góor gi waxoon ne ko nag kat lii moom dafa war a dakk ni mu war a dakkee dëgg mooy nii ñaanal ma bu yàlla defee ma jot mairie bi dinaa la indil mbalka yooyu ñu di ko remplir par bés. loolu mooy robinet yi fi ñàkk a xel ndax mbalka yi dafa ànd ak genre robinet ñu samp benn ci buntu dëkk bi defe naa mujj gi lañ samp benn sama kër papa su ko defee di ko duy nag léegi nag benn yi Habib yàlla def bi mu jotee mairie bi ñu koy duy nag yooyu mooy fi Ablaye Wade njëkk a indi sax ci pour dimbale kaw gi. loola la yàlla dogal dëkk bi commencé avancé ca loola lañ demee ba Habib gis ne fii daal forage fi yàlla mu lijjanti dox wax bañ def fi forage. waaw xam nga nitu yàlla yi li ñu wuute ak ñun dañ ne bépp œuvre boo mënta imaginer fu muy tàmbalee ak fi muy jeexee buñ la ko joxee tam doo ko réaliser ah te nitu yàlla moom il est très bien informé ñun nag suñu information day des comme ñoom ils sont très bien informés dañuy xam parcours yàlla bi ñoom liñ ci capable pour changer ko ak li nga xam ne capable luñ pour changer ko parce que noonu lay demee mag ñi boo déggee ñu ne yàlla bay sa tool wax la bu gàtt mais dafa ëmb àdduna ndax dañu bëgg a won nit ki li mu mënal boppam ci doole yi ko yàlla jox ak li nga xam ne mënulu ko boppam yàllaa ko mënal ñoo tax ñu indi masala mi ci tool ñu ne yàlla bay sa tool boo bëggee xam li nit moom ak li yàlla moom da nga dem ca tool ya ndax xam nga ne bu ruuj jotee Abdou yàlla du la ruujal yow yaay ruuj kon boo toogee ne na la yàlla ruujal mooy xamoo sa responsabilité waaye bu taw jotee nga ne xaaral ma fexe ba taw comme ni ko fii àdduna bi bëgg a defee di créer ay artificiel yoo xam ne mën na évoquer ba taw bi wàcc dëkk yi ko jote def yëpp gis nga la leen dal te boo moyut sax ñooñu wàllaale ba yii di dal àdduna bi ñëw ndax saxaral fasaadu fil barri wal bahri bi maa kasabat aydi naas yàlla nee na lii soppeeku ci jamono yëpp moom defu ko de ñun ñoo koy def à travers ñàkk dégg ndigal yàlla nañu ci yàlla musal Abdou lu yàqu moo ko yàq alors bu taw jotee doo taw yàllaay taw bu ji jotee yàllaay ji yow yaay ji yàlla du ji ñor bu jotee même chose kon dafa am partie yoo xam ne doomu aadama bi moo ko moom am partie yoo xam ne yàlla ñoom nag moom dafa teeloon a xam loolu ndax moom bañ na ko ba ay atam waxoon na ko waxoon na njaboot gi nga xam ne moom la ko yàlla di wërsëgal yooyu yëpp nag c'était des informations yoo xam ne moom ak yàlla ñoo xam nañu def ba am lien boobu waaye li ñu xam ñun te mën koo gis mooy lu mu sonne la ndax woor na juróom-ñaari at pour di wut yàlla gannaaw bi mu jàngee ba pare waaye li jiitu loolu mooy tarbiyu na baayam bi ko jur ba am ci tardement ci wàllu njàng ngir soutenir ko ngir téye ko ngir uuf ko ngir yeneen njaboot yi papaam yoroon dem nañ jàngi comme moom moo xaw a mujj moom rek moo fa mën a des mu teel a reconnaître ne moom moo fa des mu def responsabilité wu jàppale wàjjuram muy ba Alaaji Socé ca loola wàjjuram avant muy génn àdduna ñaanal na ko yàlla xamal ko ne lii nga daj ci man fépp foo ma mës a yóbbu ma di fa sàkku luñ ma jox walla luñ ma dimbalee nit dana jógee foofa te yaay faj aajoom kon ñaan gu njëkk ga xam nga jógee na foofa ñaan ga ca topp jóge na ci Seydi Hadji Malick ndax wàjjuram dem na di yeeslu ci Seydi Hadji Malick ndax jàpp naa ne ci bu ma juumul ndax it juruma man sët laa am na lu fu sama xam-xam di yem li ci des yëpp dégg lay doon te dégg du wóor à 100% tant que joxuñ la ay firnde ñu wax ne bi mu demee Tiwaawoon da doon yeeslu ndax Amadou Cheikhou
bokkoon na ci ñi ko joxoon wirda wala boo ko jëlee ci Amadou Cheikhou joxoon ko mu doon yeeslu ci Seydi Hadji Malick fa la ko waxee nag ne ko am na ko soxna si ànd ak bu ganee àdduna di góor nañ ko tuddee tur bu baax ci diine ji na ngeen ko indi Tiwaawan mu jàng ak instruction yu mu ci joxe ba maam soo si juddu kon xam nga foofa mën nañ ne barke ba tàmbalee na ca wàjjuram liggéey na ko ba yëgsi bi mu yëgsee it moom nag ci li mu mujj waxal boppam ci làmmiñam nee na tarbiyu naa sama wàjjur ndax tey jii ku ne xam na ne bu Serigne Salih Mbacké li mu am gannaaw yàlla liggéey na ko waaye wàjjuram wu góor wa di Ahmad Bamba it liggéey na ko te bu Ahmad Bamba dellu si waatoon àdduna sëñ Saliou day takk ndigam topp ci gannaaw mu ne Seydi Hadji Malick Alaaji Abdou lii mu am tey ku ne xam ne ni liggéey na ko waaye Seydi Hadji Malick gi liggéey na ko waaye bu Seydi Hadji Malick dellu si woon jamono Alaaji Abdoul Aziz day takkaat ndigam topp ci gannaaw Seydi Hadji Malick waaye man sama wàjjur Ali Yacine bu ganewaatoon àdduna boo moywul mooy takkaat ndigam topp ci sama ginnaaw kon wane na foofu liggéeyam wax nag ne jàng naa xam-xamu diine xam-xamu sharia xam-xamu hadis ndax xam-xam yooyu moo am ak xam-xamu wëy ak yooyu yëpp ndax def na ay tawaalif yu kenn mënta lim ci mbokk gi ci Jolof et tout ça waaye malgré loolu nag jàng naa xam-xamu malaayikatul kiram jàng naa xam-xamu jinne ba wax na ne sax am na ci ay njaboot waaye loola moom ñun duñ ca wax ndax moom du wut lu nit mën a seede ndax loo fekkee wut gisoo ko réaction yi rek nga gis loola moom lam ca jot a wax rek ñun te loola la ñuy yem la ca des xamul yàlla moo xam. waaw loolu wax naa la ko ndax alaa bi sikrillahi tatmainul xulub gis nga ci tudd yàlla la xol di màndee xol bu màndi du nelaw yow rek gis nga liggéey bi bu la ñoree dëgg sa xol màndi ci fi ñu toll nii mën na am biig ba léegi nelawoo yaa ngi intro say nit te it noonu ngay fas yéene yendoo sama doomi nijaay ji nga xam ne moo la tiim ni yor caméra nga xam ne moo ñu jëlee Dakar ba fii di Mor nga xam ne moom it ci xarale yii ngeen yor ci la yor foofu ci wàllu Dakar ànd ak ñun couvrir ñu ba tey gisuma benn yoon man fu mu nelaw ndax ba ci 4 heures du matin fekk naa ko fii mu toog te ñoo àndandoor ne naa la ci suba bi mu xëy ca jumaa ja la julli jee mu ngi nii bopp bi nii mu gisuma mu tëdd gis naa daal mu dalal fi boppam tuuti rek matu 10 minutes mu ndékki jógaan ne ci léegi parce que loolu màndi na ci xolam nitu yàlla yi noonu la te nelaw pourtant dafa bokk ci suñu dund manqué ko dana la jural wéradi te góor gi daf ko amutoon yi nelaw malgré mais dund na 85 ans te il était bien précis ci ne telle période bu ma ci yeggee ci laay génn àdduna kon nelaw c'est-à-dire ku sa aajo bëriwut yaa ko mën a def waaye yow rek bu la nit ñi soxlaa waxuma yow nga am nekk sa kii bopp de soxla njett la yow waaye soxlay nit ñi rek buñ bëree ci sa bopp mën naa ne say nelaw wàññeeku waxuma la ak nag bu yàlla nekkee sa soxla mënoo nelaw boo ko waxee rek yàlla du sa soxla loolu nag bokkoon na ci li gunge mag ñëpp ba tax ay nelawam effectivement sànq wax naa la ko ci biir wax daan na toog nii nelaw yor kurus nii di wér ba si yàgg nga gis mu gëmm bët yi ne tekk waaye boobu yëpp na fekk tekk am de waaye bu dara yëngatoo ak fu mu mën a yëngatoo ba jumaa ja daneen seet leen loolu lan la kon nelawut bët yi gëmm na waaye xol bi nelawut waaw secret ci wàllu alquranul karim dafa yaatu lool abdu ndax maam soose est-ce que xam nga ne ñaar yi moom kenn nag mosu koo tegaale bët te boole woolee nag loolu teg bët muy yore kaamil di durus ak kurus kooku moom lu mu xat-xat lu mu gaaw foo ko gis di nga gis mu yor yooyu njàngaleem it yàlla daf ci defoon barke ndax jàng bu fekkee ci méthodiquement niñ ko organiser nga xam ne tey da ngay jaar ci première classe deuxième ba yegg ci yenn étape yi
ñu defal la shahada nga daal di avancé jàll ba mën a dem sax bitim réew jàngi mën naa ne la ñim jàngal ñu ci bëri jaaruñ foofu. ñu ci bëri jaaruñ foofu waaye tey du benn xam-xam ci wàllu diine booy natt ci ay sëtam walla ay doomam walla ñi mu jàngal te doo ci gis lu kowe ñi jàng ci bilaadu arab indi parce que njàng it dégg-dégg mooy solo ci jàng ndax li nga jàngit bu bëree te déggoo ko amul benn njariñ yow mii lii ngay def loo ko jàng-jàng te amoo stratégie ci ni nga koy defee ndax lii ma fi wax tey am na ci wax yoo xam ne doo ko génne mukk am na ci wax yoo xam ne force nga génne ko kon sa stratégie da nga ma déglu mais li war a jàll yow yaa koy xam def ko kon boo jàngee te li la njàng mi jàngal munoo xam nuñ koy appliquer aussi amul benn sens moom nag yàlla dafa def ñi mu jàngal ñëpp danaa la ci jox benn exemple sunu baay Ibba Sok mu ngi fii ci Ndakaaru tey ca kii Lansar école coranique yi gën a mag ci Sénégal nga xam ne day continuer plus de ay 1000 personnes et quelques te du benn école dem na ba ñett yëpp mu tuddee ko Alaaji Soose Njaay borom doxoo ba te ni yëfa xale yeeg yëpp di sol doomam bi mu tuddee Alaaji Soose moo njëkk nekk defe naa bokk na ci ñi njëkk nekk deuxième ci bilaadu arab ci tarim alxuraan ci jamono ba mu jafee woon kooku fii la jàngee Alaaji Soose ko jàngal ba mu yeewi ko mu dem te mbokkam la bi yàlla defee mu dem di jaayi fëgg jaay ba gàmmu jot mu ñëw gàmmu si maam Soose ne ko Ibba Sok mu ne ko looy def Dakar mu ne ko man de maam maa ngi ci njaay mi ca Colobane mu ne ko